Toussaint man France la jóge maa ngi fii Sénégal maa ngi ñëw fii Sénégal depuis 96 mais maa ngi fii depuis 2012 ni bisina Sénégal loo tax parce que dama bëgg tarbiya jàng tarbiya comme man demoonuma daara jànguma alxuraan maa ngi góorgóorlu tuuti ci xasida mais dama bëgg ñëw fii pour xam adduna nu mu demee parce que France moom foofu ñëpp dafa yomb quoi donc maa ngi fii Sénégal ak sama ñaari leer soxna Ami mu ngi fii ak mam Saliou ñëwul tey dama bëgg aussi nekk fii Sénégal pour sama doom mu jàng yoonu talibé parce que pour si mu nekk France pour mu jàng yoonu talibé dafa métti daal donc comme ça mu ngi fii moom mu ngi jàng mu ngi daara ji quoi mu ngi jàng alxuraan day góorgóorlu quoi mais moom mu ngi jàng kii nasaraan aussi tamit donc day jongler ñaari quoi mais moom tey moom mu bëgg a ñëw ak man parce que moom kii da bëgg yoonu talibé aussi tamit mu ngi ci seen xol quoi na voilà maa ngi fii ak sama benn bokki français Sëñ Moustapha la tudd moom talibé Sëñ Abdou Khadre depuis 81 mu ngi fii mu ngi ñëw na fii pour parce que dafa am benn projet dafa bëgg a toog aussi fii Sénégal dafa am benn projet pour jàngal xale ndongo ak talibé pour mu jàng affaire u baykat dafa am projet bu mag incha allah moom ñu ngi fii aussi tamit pour am ñaan pour am xéwal pour sunu bunt day ubbi incha allah waa bi. waa kay jërëjëf sëñ Ismaïla jërëjëf ngeen jëf mbokk yi soxna si yow noo tudd. Ami. Ami nan. Toussaint. yow kan mooy sa sëriñ. Serigne Touba. Serigne Touba mokkal nga dara ci alxuraan. waaw. taral ma dégg. Tayo Fatia. jàng ma loolu. waaw loo jàng. abata. yaa ngi góorgóorlu. kan mooy sa sëriñ. Serigne Sall waaye Serigne Amsatou. Serigne Sall moom Serigne Amsatou. ak kay jërë ngeen jëf mbokk yi dégg ngeen soxna si kàddu yooyu ndeysaan yàlla na ko yàlla def mag te def ko magum murid sadex ni ñu ko waxee woon rek ñu jàkkaarloog ba tey Serigne Moustapha moom it yàlla dogal na taalibu Serigne Abdou Khadre la diir bu yàgg Serigne Moustapha ban mbégte ngay yëg boo ñëwee ci barab yu mel nii maanaam ñu fi jàng xasida Serigne Touba yi ban kontaante ngay yëg ci sa xol. Moi, je ne parle pas wolof aussi bien que Ismaël, quoi. Donc, je ne sais pas. Ismaïla. kon traduire ko dama ko ne ban yëg-yëg lay am ci bu ñëwee ci jotaay yu mel nii maanaam ban yëg-yëg lay yëg daal ci ban kontaan lay am ci jotaay xasida yi. moom il te demande qu'est-ce qui t'a amené ici aujourd'hui et qu'est-ce qui te plaît dans la journée des Khassida. J'ai beaucoup de rasaïd que j'aime beaucoup, comme Sindidi, comme Matlabou Shifai, comme Sabuntaki, Mawaibou. En fait, tous les rasaïd de Serigne Touba sont merveilleux, quoi. Et c'est vraiment une chance d'être mouride, en fait. C'est pour ça que je suis ici, en fait. mu ne comme moom dafa am xéwal comme moom murid la moom content na il faut mu ñëw participer tey ci xasida moom day jàng ci alphabet latin du jàng ci alif quoi arabe mais moom mu ngi drus xasida aussi tamit et mooy bu Sindidi Matlabou Chifaay ak ça. nañu wax histoire am naka la ñëwee ba jébbalu Serigne Abdou Khadre. Donc il te demande d'expliquer l'histoire quand tu as fait le djebolu Serigne Abdou Khadre. En fait, j'ai rêvé de la mosquée de Touba de Lamphal en 79 et je suis venu en 80 à Touba et j'ai rencontré Serigne Abdou Khadre et j'ai fait des boulots le 21 septembre 81 quoi. Et depuis voilà quoi, je suis Serigne Touba et là je passe par la porte de Malcher pour m'approcher encore plus de Serigne Touba quoi.